waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax waxtaan bi leer na wane nga ni agenda yi moom mu ngi fi waaye itam wane nga nu ñu mën a def ba contrecarrer agenda yi am kilifa jàng yaru tënku ci sa programme kilifa su ma ko bëggoon a gàttal pour bañ a yàq li nga wax donc damay bàyyi Oustaz Madiama moom itam mu ñëw si partem su ko defee bu ñu paree doog a ubbi liste intervenant yi Oustaz bismillah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi huda wa radiyallahu an cheikh Tijaani wa man lana ilayhi wa shirun kaashif umami. ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di am mbégte lool ci teew fii di nuyu ñi ma àndal ñëpp xam naa di nga si ñëw di jël sama nuyoo tamit di ko teg ci loxob imam Samba mu nuyul ma kilifa yi fi nekk yëpp waaye di nuyu bu baax nag kilifa gi Serigne Moustapha Sy Al Maktoum ci courage bi. courage laay jël aspect bi courage yu dajale njaboot gépp ak foo mën a bokk indi pour ñuy partager ay plateau di échanger ci xam-xam ndax li ñuy waxtaani fii yëpp formé na ci njaboot gi ñoo xam ne mën nañ ko junni yoon ñoo ñu ko dàq. donc bu tijjee bunt yi di woo ñeneen ñi c'est juste jàngale la d'abord mais aussi courage yu dem ci façon boo xamante ne si bariwul ko ñemee. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax ci loolu yàlla saxal ko may ko fan wu gudd ak wér. di nuyu aussi capitaine nga xam ne c'est le catalyseur laa koy tuddee souvent parce que il est là juste pour fexe ba mettre en œuvre les pensées yi nga xam ne way juróom am na ko et puis njaboot gi kilifa gi ñëpp am ko également yéen ñëpp mu teg ko ci nag ci suuf mag ñi mu àndal ñu jàppal ko bu baax a baax loolu yàlla saxal ko mu nekk liggéey boo xam ne kon ak njaboot gi yëpp ànd ko ala kulli xaal di kontaan ci thème bi nga xamante ni si moom la ñu indi xam nga une destruction sociale une destruction morale moom la ñu wax. La société d'aujourd'hui traverse des perturbations ñëpp xam nañ ko une manque de sens la majeure partie mooy est-ce que suñu existence bi am na sens. nit ñëpp léeg-léeg da ngay toog naan man sama dund gi est-ce que am na njëriñ ban sens la am tey boo toppoon da ngay gis ni la majeure partie ci nit ñi dañuy dem ba am dañuy am ay pensées suicidaires maanaam dañuy toog di xalaat sax léeg-léeg naan dama waroon dee rek noppalu ce qui fait qu'il démissionne de la société. Pourquoi lan mooy cause yi est-ce que destruction sociale boobu est-ce que destruction morale boobu am na wala amul. Par rapport à la société d'aujourd'hui ak société bu démb dafa am certains sociologues yoo xam dañ ni ñoom d'accord ñu sax société bi yàqu na mais il y a une sorte de mutation des valeurs c'est-à-dire li ñu jox valeur tey ak la ñu joxoon valeur démb bokkutul c'est une sorte de mutation moo tax ñoom loolu lañ d'accord la destruction elle est sociale wala elle est spirituelle wala elle est morale. Parce qu'il y a une autre forme de destruction. Il peut envahir la société avec des objectifs. Ce n'est pas les c'est des interactions qui provoquer. C'est-à-dire, nous sommes environnement, action, nous sommes provoquer des jikko. Nous sommes moral. dafay disparaître seen moralité seen jikko yu baax seen valeur seen vertu dañ koy dilapider li rappeur bi wax naan ne troquez pas vos principes pour l'argent sachez que les milliardaires se suicident c'est-à-dire dafa am ay nit yoo xam ne ay vrai xisbu seytaan lañ ñoo mas a contrôler le monde ànd ci ak Iblis en personne. ñooñu seen objectif c'est détruire la société mais comment parce que pour ñu comprendre naka lañ ciy génne faut que dañuy comprendre comment naka la ñuy détruire la société naka la ñuy détruire l'individu parce que Naam Goldman c'est le président et fondateur du congrès juif
mondiale de 1956 à 1968 daf ñu woon notre premier rôle consiste à détruire les couches sociales et les réseaux qui ont maintenu yi nga xam ñooy taxawal fonctionnement wu yooyu réseaux yi muy les religions muy kuréel yi muy daayira yi muy tarixa yi mu ne il faut que ñu détruire ces couches sociales yooyu yëpp déraciner les gens les individus de leur environnement naturel ce qui fait que aucune tradition ne sera plus sacrée et les individus qui errent d'une manière anarchique dans la nature dañ leen war a récupérer teg leen ci yeneen forme de société beneen forme de réalité beneen forme de vertu mu ne noonu la ñu war a def ñooñu mooy ñi nga xamante ni si man nga ni tey la société d'aujourd'hui avec ses perturbations ñoom ñooy ñi ko provoqué objectif bi mooy d'abord détruire loolu dañu bëgg a créer benn sorte de paradigme digital un paradigme digital c'est-à-dire l'ensemble des vertus des valeurs yi nga xam moom la nit ñi jàpp ni mooy ay valeurs mooy ay vertus ñu def ko lépp mu nekk lu digital dootul nekk lu ñuy jot ci nit ak nit maanaam baay dootul waxtaan ak doom dootul waxtaan ak ndeyam frère ak sœur dootuñu bokk jotaay dañ leen di disloquer dañ leen di détacher isoler leen individuellement communiquer ak yow ci forme digitale jox la beneen forme d'éducation beneen forme de chose importante wax la ni yii moo am sens dans la vie c'est pourquoi on parle de mutation des valeurs est-ce que tey jii li ñu jàppoon ne amoon valeur démb moom mooy ay valeur tey mooy ay vertu tey il y a un changement donc le danger foofu la bu loolu xasee ba am ci ngay mën a nag léegi isoler les individus transformer leen ñu nekk ay troupeau ñu nekk ay brebis ñu nekk ay géttu xar yoo xam ne dootuñu mën a raisonner dootuñu mën a réfléchir donc destruction sociale boobu mooy indi dislocation sociale bi mais destruction spirituelle bi c'est encore plus grave parce que nit même buñ ko yarul mu génnee ci àll bi am spiritualité am daf koy yóbbu ci moom ay vertu ak ay valeurs xàmmee ràññee mais absence totale de spiritualité mooy catastrophe bi nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci mu nekk rab ba nga xamante ni si dootul mën a jariñoo xelam dootul mën a am ay jikko yu rafet te bu boobaa moral bi aussi dootul baax dafay affecté ba nit ki ni muy xalaatee dootul tegu ci ay positions yu logique moo tax l'objectif est de effilocher les relations sociales les relations conjugales les relations yi nga xam moo am ci diggante doom ak waajur def en sorte que relation yooyu dootul solide bu ko defee dem xale bi dootul gëm mag ñi xale bi dootul gëm mag ñi dootul gëm baayam day xeeb idée ay baayam et c'est ça l'objectif te loolu mën naa ne su loolu réussir nañ ko à 100% déjà mi ngi ci yoon bi pour ñu réussir ko def en sorte que wax naa fi dafa am ay projet yoo xam ni pour Sénégal kese la woon pour Sénégal kese te projet yooyu jógewul ci Sénégal mu am lu bare lu ñu bëgg a combattre fii au Sénégal waaye mu am ci 5 yoo xam ñoo gën a perturbant ñoo ma gën a perturbé muy ñu jële fi alxuraan mais jële fi surtout ak sëriñ jële fi waaraate jële fi kilifteef mooy yi gën a dangereux bu fekkee ni nit ñi amatuñu kilifa kenn yilifatul kenn àdduna tukki la jaratul sax ñuy sonn bu boobaa isolé nañu individu bu nekk ñoom dañ leen mën a récupérer jox leen beneen forme de civilisation bu ñuy tuddee une civilisation moderne ou quelque chose de ce genre bu fekkee ni nit ñi amatuñu sëriñ mooy amatuñu ku leen di orienter spirituellement amatuñu ku leen di jàngal la yàlla mooy jàngal la sa bopp jàngale yàlla mooy jox la richesse intellectuelle et spirituelle bi lay permettre nga am équilibre
ba mën a dund ci benn société mais ak posture bu rafet. boo amatul sëriñ bi un guide loolu dootoo ko da nga koy ñàkk dootoo ko am. ñu jéem fi jëlee aussi également li nga xamante ni si mooy tarixa yi ci loolu méthode yi ñuy utiliser mooy dañuy def en sorte que nit ki weddi seeni sëriñ. ñu ne naka la ñuy def ba nit ñi weddi seen sëriñ parce que dañ leen gëm ñu ne noonu dañuy fexe ba diaboliser sëriñ si bu ko defee nit ñi bu ñu fontoo gëmuñu dara ñu bàyyi leen bu ñu leen bàyyee ñuy errer perplexe dans la nature ñu mën leen a récupérer dugal leen seeni couloir mais kilifteef ku nekk am kilifa yàlla na yàlla defal ñu jàmm yéen yàlla may na leen kilifa. bu ko mate sëkk may nañu ko ñun ñëpp insha allahu bu fekkee ni kilifteef googu amatul kenn yilifatul kenn parce que bu neexoon yàlla dafay def nit ñi dañuy judd ci àdduna te kenn du jur kenn bu neexoon yàlla nit ñi kenn du jur kenn ni mu créé aadama lay créé ñëpp dafay am benn ban bu tooy fële rek nit ñi poqatiku di génn di taxaw bu boobaa dafay nekk société wu rab wala sax ay rab tànne leen parce que cofeel ak ay relation sociale ay relation mbokk du am dafay nekk nit ñoo xam ne dañuy errer moo tax ñooñu teg programme yooyu nañ fexe ba isoler les individus kenn ku si nekk ñu teg la si benn côté mën a def ci yow benn travail psychologique boo xamante ni si mooy dem ba dindi ci yow bépp vertu mais loolu fu ñu koy mën a jaar pour def ko à travers la communication les médias les télévisions les films les théâtres parce que mooy forme de communication yi nga xamante ni si mooy permettre nit ki ñu mën a communiquer bu ko defee nit ñëpp dañuy scotché wu ci seeni tablette seen téléphone seen ordinateur seeni télévision bu yàggee lan lay jural nit ñi daf leen jox li ñuy wax le burn-out le burn-out benn sentiment la benn syndrome la d'épuisement moral un syndrome d'épuisement intellectuel psychologiquement nit ñi dañuy sonn émotionnellement nit ñi dañuy fatigué dañuy épuisé finalement du ñu àttan du ñu mën a supporter du ñu mën a muñ parce que amuñu kàttan parce que le digital mooy seen kii da leen di absorber dañuy nekk ay accro 24 heures sur 24 yaa ngi ci écran ñu lay jàngal yoo xam ne du la jox xam-xam amul benn connaissance boo siy jëlee mais juste loo xam ne daf lay bercer daf lay cajoler ci loo xamante ni si c'est des mensonges xam nga li waa ji waxoon ni je me suis très souvent demandé le Seigneur m'a détesté le diable me disait t'inquiète pas t'as rien fait ton cœur c'est parfait le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment recouvrant les cœurs d'un drap blanc vous éloignant du monde des vivants le monde des vivants c'est ce qui est important lan mooy le monde des vivants mooy ñi nga xam ñi ngi dund spiritualité ci seen xol ñi ngi dund yàlla ci seen xol ñi ngi dund ay leer ci seen xol ñi ngi dund ay zikr ci seen xol ñooñu mooy ñuy dund ñooñu mooy ñi nga xam ñoo ñuy dund dëgg moo tax ñu bëgg a def benn rupture entre nit ki ak cette connexion mystique ce qui fait que bu amatul benn connexion mystique am benn rupture il devient un animal ci deux formes kilifa gu la koy branché wala à travers jaamu yàlla yi ibaadaat yi ngay def benn bi mooy bi nga xam ne kilifa nitu yàlla bu la koy jox la nga xam daf lay inspiré daf lay chargé ak ay énergie positive yoo xam ne mooy def ci yow benn force boo xam ne da ngay doyloo sa bopp ba dara dootu la perturber donc ces énergies positives mooy li nga xam ne spiritualité daf ñu koy jox moo tax comprendre loolu ñu bëgg a créer benn rupture ak loolu comment faire pour que l'individu dootul mën a jariñoo dootul mën a dundee leeri yàlla yi moo tax nag kon ñoom toogaay taxawaay bi ñuy taxaw ci wàll woowu mooy fexe ba contrôler les masses fexe ba am les masses à travers les médias fexe ba nga xamante ni si nit ki dañ koy absorber dañ koy teg ci benn couloir dootul gis le reste du monde da ngay seetaan ay théâtre yoo xam ni dañ lay wan
une belle vie kër goo xam ni château la am piscine papa ji ni dama lay jëndal oto faram ni ko demee je vais à Paris papa jëndal ma je vais à New York xale bi toog di ko seetaan dafay jéppi boppam jéppi ay waajuram parce que dafay jàpp ni moom pauvre la walaakaana la alors que c'est pas vrai c'est des mensonges dañ koy gëmloo ni ko yow doo dara tekki woo dara yow sa àdduna baaxul gis nga ñii ñi ngi dund mu feebar découragé li mu am dootu ko gisati parce que spirituellement lekkul dundul mais juste ci aspect matériel lañ koy gëmloo ni ko mooy le bonheur ni ko le bonheur mi ngi consisté wu nga am salle bu rafet jesner bu rafet oto bu rafet ainsi de suite mais néewuñu ko non le bonheur mooy nga am yàlla mooy nga am Seydi Hadji Malick ci sa xol le bonheur mooy nga am salatul fatiha ci sa xol le bonheur mooy nga am une capacité intellectuelle bu lay permettre nga mën a am épanouissement spirituel et c'est ce qui est plus important ce qui fait que dañu war a tàggat nit ñi nampate leen ci ñu am passion wu xam-xam passion wu yàlla passion wu zikr passion wu jaamu yàlla moo leen di def des individus purs bu ko defee xale boobu il est déstabilisé day commencé yëgatul ni moom am na dund bu baax commencé am ay angoisse yu ko dugg mu commencé am ay stress ay post traumatique kooku boo dikkatee naan kon lii moo rafet lii moo baax danay dëmëx soxlaatul ay vertu bëggatul gis ay valeur li mu bëgg gis mooy am la li mu yaakaar ni dara la loolu rek lay gis boo ni ko lii moo baax gisatu ko parce que gëmloo ñu ko ni koy da ngaa torox loolu ñu ko gëmloo ni ko yow da ngaa torox alors que c'est des illusions ça n'existe pas tout est question de perception tout est question de perception la façon bi ngay interpréter les informations tout simplement ni nga gisee bii lu mu doon rek ñu ngi ko jàppe la amul lu rëy ak lu ndaw amul lu metti ak lu neex ça dépend ci sa perception sur les événements damay jox nit ñi souvent benn exemple ma ne boo doxoon ci mbedd bi rek nit dégg nit tudd sa tur saaga la nga wëlbati ko sa mer xool ki la saaga kan la gis ni ab dof la dof bi ne la may ma 200 nga ñëw làmb sa poos yëkkati 200 jox ko te dalaa saaga keneen saaga la ku dul dof nga dem xeex ak moom même saaga bi c'est la preuve que ni yow sa problème du saaga bi mais sa perception la ci saaga bi c'est pourquoi tout est question de perception amul lu metti ak lu neex démb bi ñuy dëkk ci borom néegu baraak bi muy tiitaroo baraak jamono bi nga xam ni ñi dëkk ci baraak dañuy tiitaru ñu daan diw kërëb baraak la bi borom pant ñëwee borom baraak dafa gis ni dafa torox pourtant toroxul luxe bi nekkoon ci baraak ba ma nga fa ba léegi mais perception bi mu am la léegi parce que gis na borom néegu pant borom néegu pant bi mu toogee tukk borom terrasse ñëw moom it mu nekk walaakaana léegi mais nekkul walaakaana mais borom terrasse moo ko gëmloo ni ko walaakaana nga alors que c'est pas vrai borom terrasse bi borom étage ñëwee moom it kazalika ñu ne seen kër ga de terrasse la mu jàpp ni moom walaakaana la amul dara alors que du dëgg yaa teg sa bët borom étage waaye terewul luxe bi nekkoon ci terrasse ba ma nga ci bis bu étage wu xaalis amee bis bu étage wu or amee borom étage wu xaalis gis ni walaakaana la donc c'est question de perception amul lu metti ak lu neex amul lu diis ak lu woyof ça dépend de sa perception sur les événements li koy contrôler ba tax dootul rëy ci say nopp ba tax ngay perdre say valeur ba tax ngay perdre say qualités yi nga xam moo lay enrichir moo lay jox le vrai bonheur moo lay jox le vrai bonheur nekkul ci li nga am mi ngi nekk ci li nga doon ce que tu es vraiment spirituellement intellectuellement loolu moom moo lay def li nga doon moo lay jox ay valeur moo lay constituer mooy def sa bonheur sa dund mais ce n'est pas des détails yoo xamante ni si parce que tey jii ñu la ko ëppalee yëpp seen dund baaxul kon ko pour que jeune bi nit ki mën a conserver ay vertus dafay teg bët yàlla boo tegee bët yàlla teg bët jaami yàlla yu baax yi nañu jikko woon ak ni ñu xeebale yooyu yëpp di nga dem ba yow tamit yii dootu la rekk waaye yëg-yëg bi ngay am ci yàlla ak ci nitu yàlla yi mooy doon li lay rekk mooy doon li lay satisfaire mooy doon li lay suuf mais ce n'est plus des détails de am naa lii wala awma lii wala diw dugg na wala génn na parce que yooyu représenté wu lu bare mënul satisfaire kenn
angoisse yi nit ñi di dund tey ndax loolu angoisse yeeg post traumatique yi nga xam ni cause bi c'est juste que ay détails la yoo xam ni contrôlé wuñ ko forme stress yi forme angoisse yi post traumatique yi bëri na ñépp am ay dérèglement dafa am indi ay dérèglement social psychologique nga xam ne nit ñi seen dënn yi day jóg dañuy mer te kenn du leen def dara te duñu xam lu tax te fokk ñu yuuxu nit wax ko wax ju ñaaw soo ko féex souvent dañ leen di traité ni dañu am rab alors que fekk na amuñu rab ay schizophrène la ñu am ngeen baal ma bu dee ci jigéen ñi la léeg-léeg dañuy xëy suba rek nga gis mu sumb fóot mu metti ak violence raxas bool yi foo tollu dégg boole xale bu romb mu saaga la bu ko defee ni kii dafa am rab yee dikkati mais fekk ne dafa am schizophrène dafay am xol buy tàng day mer te xamul cause bi lan la parce que dafa bëri ay énergie négative ci ruuxam dafa bëri ay énergie négative dafa bëri ay vibration négative yoo xam ne balayewu ko nettoyé wu ko supprimé wu ko avec ay istixfaar wala déglu borom xam-xam wala jaamu yàlla mu nekk source positive yi nga xam ni mooy dindi ci nafsu nit tilim tilim yi tax muy am ay post traumatique mooy tax nit ki mën a am yëg-yëg bu puissant buy tax muy dépasser détails yu àddina yi nga xamante ni si moo lay teg fitna da ngay dem ba lépp day doy di ci say bët dara dootul fees sa kanam te nit li mu mën a toog ci ruqam béggee ko ci boppam damay wax ni naqar woo gis rek denc na bànneex ci biir naqar ba am na benn atome wala benn particule de bànneex bu nekk ci biir atome boobu ci biir molécule bi nit ñëw saaga la nga mën a fayu muñ ko toog di nga yëg benn plaisir force bi ma am maîtrise bi ma am ba mën ko muñ dafa am benn bànneex bu sew bu nekk ci biir boo xam ne ku yàlla dimbali nag moo koy gis ku yàlla dimbali moo koy gis waaye nit bu fexee ba nga xamante ni si libéré na boppam parce que am na deux formes am na loo xam ne c'est philosophique am na loo xam ne c'est spirituel c'est juste ça ni ngay xalaate parce que ni ngay xalaate mooy tax li lay metti la li may wax chaque jour ma ni li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yi doon wax naan kenn du muñe xel kenn du muñe xel la ñuy muñe c'est tellement important loolu nit ñi jàngat ko parce que à partir ni ngay xalaate dafa jeex ni ngay xalaate mooy tax li la metti woon dootu la metti ni ngay xalaate mooy tax li la metti la ça dépend ci ni ngay xalaate ni nga koy jëlee rek perception bi nga ci am donc bu fekkee ni mbir njëkk na nga def ci benn analyse nga baal ma dama mas a jël benn taxi am benn chauffeur clando bu baari tali bi maa ngi koy nettali démb waa ji ñëw wàcc xuloog chauffeur clando bi chauffeur taxi bay Sidi di jóg mu ñëw toogaat ci biir oto bi ma ne ko mais sëñ bi yow parfois nag yi dañuy baare tali bi mu ni ma waaw sama mbokk mi nga xam ne dara Jacques Mbaw léeg-léeg nag yi baare tali bi mu ne ma waaw ma ne ko buñ baaree tali bi est-ce que da ngay mer mu ne ma déedéet ma ne ko lu tax mu ne ma parce que ay nag lañ ma ne ko est-ce que mënoo def ni nga jàppee nag yi nga jàppee ko waa ji pour doo xuloo pour nga am jàmm parce que bu dul loolu da ngay yendu ci tali bi bis bu dee di mer di xuloo di xeexoo te alors que boo ko considéré comme nag bi rek parce que nag bi fii lay nekk di traîner te pourtant da ngay toog patiemment doo mer parce que tout simplement da nga ni nag la gis nga ni nga xalaatee rek la moo tax méttiwu la nag la nag la ndeysaan jeex na nit ki bu nit ñëw taxaw def la même chose ne la kii moom it nag la rek bu ko defee nga am jàmm nga bàyyi ko mu def li ko neex dellu nga continuer sa yoon du la mën a dara bu ko defee loolu lu moo tax nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci suñuy diine ci suñu tarix ci suñuy sëriñ ci si li nga xam ne moom la ñuy fi bàyyil te ñi ko causé ba teg ko fi mun ci indi ku boole ko ay jikko yu rafet jikko yu muñ jikko yu laabir jikko yu tabe jikko yooyu grain bi koy poussé bi koy saxal mooy muñ mais muñ mun ta toog ci kaw lu dul xam-xam pour nit mën a muñ foog mu am xam-xam pour nit mën a muñ foog mu yëg yàlla bu liggéey yàlla rek insha allahu dara dootul mën a dis ci moom ndax yàlla xol mooy occupé xolam ba leneen dootu fa mën a am place ñu ngi jéggalu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
oustaz jazakumullahu anna xayra waxtaan wi am na solo indi na ay points yu bari yoo xam ni wane na ñi am